أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله ما sant Yàlla. bismillah wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraa'i. mbokk téléspectateurs yi topp la VDS TV ñu ngi leen di nuyu islam di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Bachir di ko ñaanal yàlla suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te ànd ak wér. tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission ëttu soxna yi ci seen 4e numéro comme niñ ko tàmm daan defee. tey ñu fas yéene si woon ànd ak suñu invité bu yanj bi di soxna Amina. soxna Amina ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay di la bàyyee kàddu gi xam naa nga nuyoo mbokk téléspectateurs yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وبعد وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. soxna Ami ñu ngi lay fay bu baax di am mbégte bu baax aussi tamit ci di la dalal. asalaamaaleykum. macha allah soxna Amina ci nuyoo bu am solo boobu tey nag comme ni ma ko waxee léegi rek ñu dalal leen ci seen émission ëttu soxna yi ngir ñu fas yéene woon waxtaane ci thème bu am solo. di jigéen ak sàkku xam-xam nga xam ni daa am solo lool kon xam naa soxna Amina dañuy bañ a yaatal rek ñëw ak yéen ci question bu njëkk bi comme te dañ ni jigéen ak sàkku xam-xam ñu bëggoon xam soxna Amina lan mooy xam-xam dëgg-dëgg. macha allah ñu ngi kontaan bu baax ci thème bi am na solo trop xam nga ko tànn mais moom yàlla na ko yàlla defar leeru ubbi dënnam incha allah ci lépp lu mu bëgg a jublu. waaw bu delloo si wàllu xam-xam dañuy wax ne ñun comme li ñu jàng rek ci wàllu bu ñu xoolee xolumaay lu ñu ci wax ñu ne xam-xam mooy li nga xamante ne dafa dolliku ci nit ki ci dëgg yi xam mais nekkul xam boo xam ne da koy làmbatu fekk da koo xam mu nekk dëggantaan kii lu mu xam ni daf koo leer loolu mooy xam-xam. idraaku shay'in mooy xam benn mbir loo xamante ne xamoo ko woon mais nga découvrir ko mu dolleeku ci yow. loolu mooy xam-xam ci suñu déggit bu gàtt. macha allah soxna Amina tontu bi am na solo lool xam naa dañuy jàll ci question bi ci des rek. Amina suñu xoolee sama zaar yi nga xam ne daanaka li ñu xam bëriwul saa yu ñu déggee ñu ne xam-xam rek seen xel day daal di dem ci li nga xamante ni mooy xam-xam diine bi. te boo xoolee maam nekkul xam-xam boobu rek moo am na yeneen façon xam-xam yu am mais loolu rek dañuy xalaat ba tax ñu bëggoon a xam soxna Amina. lan mooy li nga xamante ni moo xaajale xam-xamu diine bi ak xam-xamu nasaraan bi maanaam xam-xamu occidentaux bi. macha allah soxna bi question boobu tamit amati na solo. waaw bu ñu xoolee différence bi nekk ci diggante ñaari xam-xam yooyu lu xaw a yomba différencier parce que bu ñu xoolee daanaka ñaari yëpp mi ngi ci alquran. bu ñu xoolee benn bi di xam-xamu diine da xamante ne xam-xam bi nga xamante ne daf lay jàngal sa diine jàngal la naka ngay jaamoo sa borom. jàngal la yow naka ngay nekkee ci société bi ak fekk dafay ànd ak diine bu nekkee xam-xamu kii occidentaux yi nag dafay nekk xam-xam boo xamante ne daf lay jàngal sa wàllu métier mu jàngal la si loo xamante ne yow après di nga si mën a jëfandiku ak sa dund nu muy demee te bu ñu xoolee tamit alxuraan wala diine l'islam dafa ñëw aussi tamit organiser la sa dund normalement kon bu ñu fekkee ne yow lii dafa ñëw pour jàngal la sa métier par exemple moo nekk métier faj moo wala mu nekk affaire kii ni géographie loolu yëpp ci wàllu xam-xamu occidentaux yi mais bu nekkee wàllu diine moom day ñëw jàngal la sa borom nan nga koy jaamu ak naka ngay def ba ëllëg yow ma xiyaam nga nekk ku mucc incha allah. macha allah soxna Amina ci tontu bu am solo boobu. kon suñu xoolee daal maanaam kon xam-xamu ëllëg la ak xam-xamu àdduna bi. macha allah yoon la kon am na solo lool xam naa ñu jàll ci question bi nga xamante ni moo ci topp. kon Amina suñu xoolee fii nii ci suñu réew. ñun aadowuñ maanaam soxna di jàng. muy jàngum alxuraan bi jàngum diine bi wala jàngum nasaraan bi fii aadowuñu soxna di jàng.
maanaam farataaluñ ko daal ba tax ñu bëggoon a xam soxna Amina ndax maam jàngub soxna si farata la ci jullit bu jigéen bi. ah macha allah loolu moom yaakaar naa damay sawar da ci tontu pour jàllale benn histoire boo xam ne jot naa koo dund ndax sama maam. dafa nekkoon ci ñi nga xamante ne yàlla na ko yàlla xare àjjana dafa bokkoon ci ñi nga xamante ne daawuñu nangu jigéen ñi di jàng. parce que moom yaakaar ne jigéen bu jàngee rek dafay am yéen day yëg boppam. ni mu war a yaroo ci société bi li mu war a nekkee ak njabootam du ko mën. mais nag ñun yàlla def na ci ñun won nañ ko ni loolu amul ndax ba ñu jàngee dañ ko won ni lii mooy jàng dëgg-dëgg. mais jànguñu pour fowante wala jànguñu pour yàq suñu ëllëg. loolu dafa nekk loo xam ne dafa ma marqué. ba tax tey jii ma fonk sama jàng teg ko foo xamante ne ni teguma ko ci leen boole ma ko ak leen. bu fekkee lu xam dañ ko cosaanoo. su ma juum loolu nga wax. waaw cosaanuñ ko maam damay laaj ndax. maam farata la si jullit bu jigéen bi. waaw kon buñ ne jàng moom farata la si ñëpp. parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ne al ilm talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin daanaka fa la xadis bi am mais xadis bi dafay ëmb góor ak jigéen donte ne muslimin rek la yam mais dafa ëmb góor ak jigéen te bu ñu xoolee suñu yaay Aïsa radiyallahu anha dafa nekkoon koo xamante ne dafa taxawoon ci wàllu xam-xam demoon na sax ba jigéen ñi ku musaana feebar dañuy daw yóbbu ko ci yaay Aïsa moom xam-xam moo ko mayoon loolu soo gisee tamit li mu mokkal ci wàllu xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lépp xam-xam la kon loolu nekkul xam-xam boo xam ne bu ñuy naataable kon xam-xam day nekk farata bu baax ci ku jigéen gi ndax tamit bu amee xam-xam dina ko jàppale lu bëree bëri ci wàllu dundinam moo xam ci société bi la moo xam aussi tamit ci wàllu yarinam njabootam ci biir kër gi la. macha allah soxna Amina kon mën nañ ni xam-xam daal farata la ci jullit bi muy jigéen bi muy bu góor bi. sànq ci samay biir wax maa ngi naan maam jàngum xam-xam bi fii nii ci Sénégal. aadawoo wuñ ko waaye ndax ci lislaam cosaanoo nañ jigéen di sàkku xam-xam ndax ci lislaam am na ay soxna yi nga xamante ni defe naa ni sànq sax sa biir wax lim nga soxna Aïchatu nga xam ne léegi may laaj ba xam maanaam ci islaam am na soxna yi nga xamante ni ràññeeku woon nañ ci wàllu xam-xam. macha allah loolu moom bëri na daanaka damay delluwaat ci yaay Aïssa rek ndax yaay Aïssa nekk na exemple boo xamante ne ni képp ku ko topp yaakaar naa doo jaar fenn foo xam ne lu jubadi la nekkoon na jigéen boo xamante ne am na xam-xam déggal borom këram doxal société bi nekk ku taxawu àdduna bi aussi tamit def ci liggéey bu rëy rëy ba keroog ni mu fi jógee ba léegi nii ñu ngi topp ci xam-xam boobu nga xamante ne mi ngi ko fi bàyyi ak liggéey bu rafet bi mu fi bàyyi. macha allah am na solo daanaka jarul sax ñun ñuy seet bu sori maanaam ci yoon bi rek. waaw boo xoolee ci maam ki ñuy wax soxna Aïssatou Mbacke nga xam ni mooy waajur bu jigéen bu soxna maam Jaara Buso moom dèjà ku ràññeeku woon la ci wàllum xam-xam ni ki noonu soxna Jaara Buso mi nga xamante ni moo nekk waajur ku tedd ki Cheikh Khadim moom it ku ràññeeku woon la ci wàllum xam-xam. Amina xam naa dañuy jàll ci beneen question bi rek ñu bëggoon a xam ndax soxna bu nga xamante ni amul xam-xam maam ci ay jëfam ci jëfam ci maam ci digganteem ak boroomam wala digganteem ak doomu aadama yi ndax mën na cee sell daal mën na cee sell. waaw bu delloo ci question boobu dañuy am leen lu ñuy leeral rek nekk nit ki yenn saa yi dina am xam-xam fekk du am éducation bu baax tey di nga gis soxna soo xamante ne mosul jàng xamul luy jàng mais def nañ ci moom éducation boo xamante ne def nañ ci moom yar gu mat goo xamante ne soxlawul sax muy jàngi maanaam moom ay waajuram def nañ ci moom lépp lu mu soxla bu dolli woon tuuti ci jàng mi rek moom day gën a dem nekkul koo xamante ne dañuy naan kii mais boo ko gisee nga naan kii moom macha allah bu ñu la waxul kii jàngul doo ko xam mais aussi tamit nag bonus bi mooy nga am éducation ba pare nga jàng parce que loolu tamit dafay nekk da nga ciy jëlee lu bëree bëri nga am éducation ba pare nga jàng pour nga jëriñ askan wi dafay nekk lu yomb te aussi tamit dafay baax pour nga mën a teg sa njaboot ci yoon bu leer. macha allah soxna Amina waaye nga foog ni maanaam ci wàllu jàngu diine bi wàllum xam sa borom war a xam sa farata say sunna nga foog ni côté boobu noonu soxna si nga xamante ni amul tawfeex boobu jàng diineem nga foog ni kooku maanaam ci dundinam maanaam est-ce que na mën a sell daal ci wàllu digganteem ak borom mooy digganteem ak nit ñi. xam nga ñun suñu diggante ak suñu borom moom yàlla rek a xam waaye li gën moom mooy même bu fekkee moom dooleem mayu ko mu jàng mu jéem a gëstu jéem a xool ndimbal yi koy jàppale pour mu mën a jàng mais tamit nag boo fekkee amoo xam-xam si wàllu diine tamit dafay xaw a metti te bëri na nag ci suñu réew mi am na jigéen ñu bëree bëri xamuñu bu ñuy sujjóot la ñuy wax
bu ñu toogee bu ñuy taaya xamuñu mokkaluñ ko mais ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan nag fu julli jotee ñu ngi lal sajaada ñu ngi julli mais loolu nag suñu diggante ak borom bi la ndax moom mooy àtte kenn mënu wax lan moo fay war a am après wala kii moo ëppale li wala kii moo ëppale li mais li ñuy wax rek mooy ñuy jéem a dem di jéem même boo mënul nga jéem ñu bëri nag dañuy bàyyeeku man jànguma rek yem foofu duñ dem uti duñ dem laaj te fii léegi moom jàng bi yaakaar naa yomb na suñu téléphone yaa ngi ni lépp loo soxla mi ngi ci biir waaw macha allah soxna Amina am na solo lool kon ñu jéem a gëstu rek ndax suñu borom moom moo ne xam leen ma bala ngeen maa jàmm wallaay mi ngi noonu waaw kon dañuy jàll ci question bi nga xamante ni moo ci topp rek foofa soxna Amina dañuy gis maam soxna yi nga xamante ni ci des bas âge dal nañ alxuraan jàng nañ yéeni teen xam-xam yi am na lu ñu xam daal ci seen diine waaye bu ñu demee ba nga xam ne dañuy dugg ci wàllum jàng nasaraan gi day mel ni day dem ba effacer li nga xamante ni moom moo nekkoon ci ñoom daal day mel ni day effacer li nga xamoon lépp ci seen diine ba tax ñu bëggoon a xam soxna Amina ndax maanaam mën nañoo boole jàng bu xam-xam diine boobu noonu ak yeneen façon xam-xam yi te du yàq dara ci li nga xamante ni mooy sa ragal yàlla wala sa diine wala sa jaamu yàlla macha allah ci loolu moom li ma siy wax daanaka gis nga am na ñoo xamante ne ni dañuy génn ci daara yi mokkal mais duñu xam li téere ba wax tey ñi ñaa ngi mokkal alxuraan mokkal bu jaar yoon ay mag déglu leen ñu ne ñii kat mokkal lañ waaye mënuñu la cee firil baat bu egg xam nga loolu tamit problème la kon sëriñ daara yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax xam ne nag mokkal bi baax na mais xam li téere bi di wax moo ëpp solo baal ma fàttali ma question bi maanaam ndax mën nañoo boole jàngu diine bi ak yeneen xam-xam waaw bu dee ci wàllu boole moom ndax nit gis nañ fi école franco arabe yi ñu man mi moom laay def waaw damay jàng français di jàng arabe te boo gisee arabe bi daf lay jàngal sa wàllu diine jàngal la làkku arabe bi kon ñaar yooyu mën nañ ko boole nekkul lu metti boo jógee ca daara ja dem ca école ba yow fexeel yow sa choix na nekk choix boo xamante ne daf lay dimbali fi dunya wal axira choix bi ngay jàng na nekk yow di nga ci jëriñoo fii ci àdduna mais ëllëg yow ma xiyam aussi tam na nga ci jëriñoo macha allah soxna Amina am na solo lool daanaka man mii sax noonu laa def ci franco arabe laa jàngee ba léegi nii te macha allah alhamdulilah macha allah kon xam naa ñu jàll ci question bi nga xamante ni moo ci topp ñu seetlu ne maanaam fii nii ci dëkk bi maanaam mën nañu genre fayeen yi daal soo leen waxee ci lu jëm ci wàllu jàng soxna rek dañ naan déedéet na jàng liggéeyu kër loolu mooy farata ba tax ñu bëggoon xam ndax jàng bi liggéeyu kër boobu war na mën a nekk frein ci sàkku xam-xam soxna si dëgg la loolu moom am na solo di question bu am solo la ndax démb maa ngi koy posé sang bi mu ne ma loolu moom war nga kaa mën a tontu ndax yow da ngay jàng di nekk ci kër gi di ko ñaanal moom yàlla may gudd fan ak wér gu yaram jàng moom boo ko naree boole ak say donte ne metti na sax organisation rek la laaj ndax man maa ngi ci damay xëy di jàngi mais teewul maa ngi lijjanti kër gi waaw lu mu bon maa ngi ci kër gi mais nag affaire yi yëpp boo ngay xool day fekk nag mu am famille boo xamante ne ñu ngi lay jàppale parce que am na ñoo xamante ne tey ji seen jàng yàqu na mais kër yi ñuy sëyi moo tax ndax bu fa eggee seen gore yi dinañ leen sonal man bëgguma jeeg buy jàngi bëgguma jeeg njëkkee ne man duma ko toggal moom na ñëw defal boppam moo sëy si xam nga loolu tamit daf lay découragé loo ba li nga bëggoon a def doo ko mën a def mais tey ji boo ne mel amee ni comme sama famille si leen gi nga xamante ne ñoo baax bëgg ma lool su ma xëyee dem ma ñëwee fekk naa sama yaay jàpp si togg bi kii jàpp si lee kii jàpp si lee kon xam nga ñëpp bu ñu amoon loolu dafay gën a yomb mais nag yombul de jàng di nekk ci sëy yombul de yombul mais lépp loo gis nag détermination la rek ak gëm-gëm boo ko gëmee rek jeex na xam ne lii kat sama yoon la maa ko choisir dama ciy raayante rek ba jeex comme li sëriñ bi waxoon kër-këri rek moo tax ñuy am kër nañuy kër-këri rek ba sang yi ni ñu def ñu daal ci def ñu daal di am ñu nit incha allah macha allah soxna Amina am na solo lool tontu bi xam naa ma bëggoon laaj rek maam lan nga mën a sensibiliser waajur yi nga xamante ni maam seen doom yu góor yi mën nañ ni moom lañ gën a fonk ci wàllu jàng diine bi bu ñu nekkee xale boo yoree doom bu góor ak doom bu jigéen ñu nekk xale danga naan dangay dugal doom bu góor bi alxuraan doom bu jigéen nga bàyyi ko ci kër gi mu jàng liggéey mu bëgg na xam ban sensibilisation nga mën a jox waajur yooyu jàng liggéey bi ci la bokk de jàng liggéey bi moom ci la bokk jigéen dëgg balaa ngaa mot jigéen dangaa war a mën liggéeyu kër mokkal ko xam nan nuñ koy defee ak naka nga mën a gérer kër ndax loolu ëllëg a tax ku nekk jigéen rek xam na lu lay xaar waaye bu nekkee tamit suñu waajur yi dañuy gën a lante diggante góor yeeg jigéen ñi moom problème bi dafay taxaw waaye nag foofu li ma ci wax mooy bëri na góor ñoo xamante ne jàng nañ ba am bac mais dañuy bàyyi dem defi
maçon wala ñu def beneen liggéey. parce que góor moo nekk koo xamante ne bu gisee foo xamante ne moom bu gisee ni fii moo gën a gaaw ma am xaalis que fee damay bàyyi dem xooli fee. mais jigéen dafa am pas-pas. jigéen bu duggee ci wàllu jàng danaa sama jàng bi am na leneen lu ma ci xaar ëllëg naa si nekk sage-femme wala ma nekk ci ingénieur lu ne nga siy dégg. parce que jigéen dañoo am pas-pas. boo gisee jigéen bu dagg jàngam rek am na lu tax. mais góor da koy neex rek mu dagg jàngam. kon ñu jàppale jigéen ñi si biir kër yi. xam ne nag jàng ci jigéen am na solo lool. ndax jigéen bu jàngee société bi dafay gën a baax. jigéen bu jàngee njuumte yu bari dootul amati ndax moom rek moo mën a jubbante moo mën a wax ñu dégg. parce que jigéen dafa am benn mbir moo xam te ne dafa nekk ci moom. mën na wax ba nga dégg. fekk la nga nekk ci erreur mu génne la ca dugal la ci loo xamante ne mooy yoon bu baax. macha allah xam naa ci foofu nga daanelee rek moom lay ñëwee ci question bi nga xamante ni moo mujj. soxna am naa ñu bëggoon a xam maanaam soxna si nga xamante ni sàkku na xam-xam. am na xam-xam surtout ci wàllum xam-xamu diine. am na ko ak soxna si nga xamante ni amul xam-xam yan jeexital lañ mën a am ci société bi ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk. waaw bu dee soxna si nga xamante ne moom am na xam-xam ci wàllu diine. moom li muy jëriñ ci société bi bari na lool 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 mais nag na fekk. diine ja mu xam mu nekk diine ji leer. parce que xam nañ fi nag diine yi dañoo bari. waaw mais na nekk diine boo xamante ne. diine buy duma waxtu diine bi wala diine bee mais na nekk diine boo xamante ne dafay jubal nit ki. ba bu ëllëgee du rëccu li taxoon mu dugg ci diine boobu. na nekk soxna soo xamante ne dina jubal ndaw yi jubbanti leen. moom it mu nekk ku jub. ba lépp lu mu wax ñi ñu mën kaa déglu. parce que tamit nee nañ booy digle ci jàngaay day fekk yow nga set. waaw ndax man mënumaa ne def leen lii def leen fekk loolu nekku ci man. waaw kon jigéen bu am diine dafay fekk moom mu nekk jigéen ku pare. jigéen koo xam ne matale na côté yëpp. mu mën a doxal diine. mu daal di dimbali waale ñeneen ñi nga xam te ne mën nañ cee dem. keneen ki amul diine tamit dañ koy ñaax rek ne ko mu jéem a sàkku diine. bu fekkee tamit moom it am na jikko bu rafet. am na loo xamante ne mi ngi ci moom. mu jéem kaa wasaare rek ak nit ñi ku nekk jël si sa wërsëg rek incha allah. macha allah soxna Amina. am na solo lool xam naa ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci dalal bi ñu dalal ci jàppandal beeg lépp rek di ñaan suñu borom yokk xam-xam beeg lépp rek incha allah tey moom defe naa ni sensibiliser nañ ñu bëri ci wàllum li nga xamante ni mooy sàkku xam-xamu soxna yi kon soxna Amina comme te ñu ngi ci jeexantalu suñu émission dañu lay bàyyi rek nga tàggatoo ak téléspectateurs yi. waaw alhamdulilahi rabbil alamin di sant yàlla bu baax moom mi ñu may commencé ba jeexal. di leen sant yéen tamit waa VDS yàlla def télé chaîne bi ñëpp gis ko. mu dem ba raw télé yëpp. ñu ngi koy dégg fépp ci barki sëñ bi ak màggal gi ñuy waajal. incha allah di sant sama famille. di sant sama borom kër comme ni ma koy waxee rek ndax moom sama lépp la. waaw du ma dugg ci dara te du ma ko ci tudd. di ko ñaanal rek yàlla may ko gudd fan ak wér-gu-yaram di sant samay goro samay njëkke sama yaay bi ma jur ak sama famille yëpp. bàyyiwuma kenn ku lim juum di sant waa Malika. di gërëm aussi tamit Youssou mi nga xamante ne moo waral mbir mi waaw moom it jàmbaar la lool ku am taxawaay la. ci wàllu diine yàlla na ko yàlla may gudd fan moom tamit. di leen jox dig daje xam naa ci beneen émission. ak yeneen itam incha allah salaamaaleykum wa rahmatullah. incha allah soxna Amina xam naa du ñàkk sax yow moom ñu jëlaat la ci beneen émission incha allah. kon mbokk téléspectateurs yi comme ni ngeen ko xamee ñu ngi ci jeexantalu seen émission ëttu soxna yi. xam naa dañ leen di jox dig daje ci seen beneen numéro ci émission ëttu soxna yi waaye laataa loolu xam naa dañuy gërëm ki nga xamante ni mooy suñu sponsor principal di Faduli Hijab noonu itam la ñuy gërëmee suñu équipe technique bu yanj bi macha allah xam naa ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله ما سنت الله